waa dégg naa li nga wax mais dafa am lu ma si jaaxal. ah bon mooy lan noonu. xanaa gisoo nu ma tollu est-ce que antan nga ma. waay maa la gis nga naan ma lan yow jongo ma 4G nga man ragaluma loolu de je suis un prédateur. ah kontaan naa trop. yow moom à partir d'aujourd'hui Beau Gosse laa lay woowee. Beau Gosse nag xam nga man nan laa lay woowee ma patate chaude maanaam sama patas bu tàng jër buy lakke. la gis sunu xuu dal nga ci dee xale bi jongamal la dee. xale waxal kaar mashallah kaar sa gatu gémmiñ xale bul catu doomu jàmbur ji. xale bi moo raw jongoma kii ndaraan la xale xam nga caterpillar. waaw caterpillar xale kii jongoma 4G la mën naa boot waa Sénégal yépp di daw ak ñoom. mais xale est-ce que gis nga keesu xale bi dafa wane ginnaaw rek man dara crise cardiaque gauche droite gauche droite. xale yàlla mën a séddale kenn du yàlla fi sedd gi mettee gars yi di wër diryanke yi la yàlla jël poids lourd bu baax ne ma ko dagaj. xale yi est-ce que xam nga ni maa ngi soog a am sama size nag kii mooy sama pointure dinaa ko wan ni gune may tëkku mais maga may daana la gisul xuu kii ma la ko waroon jox waay. xale xoolal yow luy sa problème yow est-ce que mënati nga daw sax 1 kilomètre yow xale jeexal nga. patate chaude sportif moo ko mën a gérer de man fan yi sax damay commencé waat dugg salle de musculation di vélo à pied avant ak abdominaux parce que patate chaude bëgg naa de temps en temps di ko uuf ñuy waxtaan. la gisul xuu attan na ko de est-ce que attan nga ko. mais bien sûr xale yi bul fàtte ku dugg mag mën a yëngal dëxin yow tamit. waaw ku dugg mag mën a yëngal dëxin. waaw lii foog ma yëngal si ndigg xale yi. xale suba matin tin maa ngi salle de musculation je dois m'entraîner pour pouvoir gérer patate chaude. salaamaaleykum jaajëf père. taxawal yow démb fanaanoo ci kër gi de foo nekkoon. waaye père démb soirée Wally Seck laa demoon waaye démb kay danga ma jox 50 000 rek ma xam ne dal naa ci seey laa def. yow kon fukki junni yi da nga ko jël xaatim Malick lu tax nga gaaw yow mais yow Malick ki ma taxawaloon moo tax ma la doon gondi yow tamit nandi te nga yaa ko tay. xoolal père waxu 50 yi moom bu mu jëm kaw sinon li ma gis démb dama koy tegal mer de. non dama lay tooñ rek yow tamit te moo fils yéene naa lépp fukki junni yow tamit xoolal 31 décembre dinaa la may xaalis bu bari nga ànd ak sa moroom yi dem feetu ji dégg nga. waaw kon baax na noppil rek jàmm mën a am ci gàlle bi sinon père ki ma la gis nga taxawal démb bu baax bi la de papa yow père yaa ngi waajal sedd bi de man père lii moo tax ma bëgg la da nga xam lu baax. ah mais bien sûr Malick yow tamit xam nga ni sa papa dafa am goût patate chaude sama lekk la. patate chaude nag mais père yow temps yi branché nga de boobu moom xoolal abal ma ko rek ma koy woowee sama xale bi. jëlal Malick loolu héritage lay doon duma la laaj droit d'auteur yow tu es mon fils. waaw kon jeex na te nga def attention nag mère bu ko yëgee dina la rey de. t'inquiète pas Malick tout est sous contrôle léegi Milk sax laa lay woowee parce que ñoo tolloo 20 ans laa am xoolal Milk demal ci biir bàyyil ma continuer samay entraînement patate chaude xam naa ni su ma entraîné wul buy toog sama kaw may pàcc.